xibaar yu wér te wóor ca tàng ba abonnez-vous pour ngeen di mën di jot suñuy vidéo. jërë ngeen jëf ci ànd gi ak ñun ci chaîne bi di Buzz 221 HD. Sexe, vol et l'immigré, sa nièce et la prostituée loolu de la ko seen daal titré Salipot daal ab projet hors norme daan nañ ko fay tëji woon ci kanam tribunal de grande instance de Mbour. Observateur mi assisté ci audience bi nag daal mi ngi xam ne les détails d'une affaire de mœurs particulièrement complexe. Isaane bi am 52 ans di ab immigré de retour ca France. YF Sané di jarbaatam bi am 28 ans di restauratrice ca Dakar. F Sow 24 ans di ab caga bu doon jaay boppam ci Kër Massar. ñoom ñi ñëpp ñu leen toppee pour acte contre nature, collecte de données à caractère pornographique ca guddi goo xam ne nag guddi gu doy waar la dañoo wéetoon ci seen biir de sim seen maringaañ. Avril bi ñu weesu bu ñu sukkandikoo ci la même source, la nièce daan na proposé woon nijaayam nekk amaawam ab partie à trois pour pimenter leur relation. ñu daal di nag jëli F Sow depuis Dakar moom mii de bi mu ñëwee indaale ay arsenal de jeux sexuels. ñoom ñaari xale yu jigéen yi ñu daal di rejoindre immigré bi au cours de la nuit. moom homme bi nag mu daal di endossé le rôle de réalisateur amateur et film. L'intégralité de leur ébat la situation bascule maanaam moom nijaay ci moom ko moo doon filmé li ñaari xale yu jigéen di seq. La situation bascule le lendemain lorsque l'oncle, après avoir remis 70 000 francs CFA à la prostituée, s'aperçoit que sa nièce s'est emparée de son téléphone portable pour lui soutirer frauduleusement 50 000 francs CFA. ci la meree nag daal di koy qualifier de profiteuse, rompre immédiatement et annonce son intention de renoncer au projet de mariage qu'il avait envisagé malgré l'intervention nocturne de la prostituée pour tenter une réconciliation. L'immigré reste inflexible. ab fausse plainte nag pour viol la jarbaat bi daal di déposer loolu moo retourné contre elle. Pour se venger et tenter de la contraindre à revenir sur sa décision, la nièce et sa partenaire changent de stratégie et déposant une plainte pour viol au commissariat de police de Salipot daal convoqué. Ijane rejeté en bloc ces accusations. Pour prouver sa bonne foi, il remet aux enquêteurs les vidéos de la fameuse nuit, les images montrant sans équivoque les deux femmes, conséquents, souriants et conscients d'être filmés. Les trois protagonistes sont alors immédiatement placés sous mandat de dépôt. Réaction yu si am nag et du procureur après visionnage des vidéos à la barre. Les deux femmes daan nañu xam ne ñoom ñii day dañ leen a contraindre de filmer leen à leur insu, ab version fermement contestée par l'immigré qui dénonce ab complot boo xam nañ ko orchestré par les deux filles et réfuté par la présidente du tribunal elle-même après visionnage des fichiers électroniques. Rappelle aux plaignants que l'exploitation des images prouve que sans équivoque qu'elles étaient filmées. Loolu nag daal ñuy xam ne ni kon seen culpabilité daan nañ koy kon mën a dëggal. Le procureur de la République daan na fustiger leur comportement et requis une lourde peine de 10 ans de prison ferme pour ce camp de trois prévenus. Le délibéré bi nag ñi ngi koy xaar. Loolu daal di attiré woon ab ful bu bari lool ci ki nga xam ne moo di Petite Côte bi. ñu daal di fixé délibéré bi le 19 mai bi ñu dëgmal buñ sukkandikoo ci quotidien bu groupe Futurs Médias. ci loolu yi day ci la ñuy jàllale ci beneen xibaar. ki nga xam ni moo di Serigne Gueye Diop daal na décrire l'ambiance bu amoon ci conseil des ministres bi dans un entretien accordé à l'Observateur. Le ministre de l'Industrie, du Commerce et de PME Serigne Gueye Diop daal na exprimer sur les tensions entre les proches du Diomaye et les fidèles du Premier ministre Ousmane Sonko. Le responsable département de la coalition Diomaye Président a daan na assuré qu'au sein de l'équipe gouvernementale, les civils politiques sont peu visibles. Il affirme nous on a raison, pas en termes de gouvernement passif ou de coalition Diomaye, c'est un gouvernement tout court. Le ministre ajoute quand vous venez au conseil des ministres, vous ne pouvez même pas savoir qui est de la coalition et qui est de passif. L'ancien maire de Sandiara reconnaît toutefois l'existence de divergences au sommet de l'État, déclarant ça se sent bien sûr. Est-ce qu'il y a des divergences dans la façon de conduire l'État? Il estime qu'il existe effectivement des différents d'approche. L'interlocuteur du quotidien du groupe Futurs Médias insiste cependant sur le fait que ces divergences n'affectent en rien le fonctionnement quotidien du gouvernement. Loolu kon daal di xamle di ñaan ngeen abonné activé cloche notification bi te aimé vidéo bi jërë ngeen jëf.